الهادي يا رسول الله. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأجمعين وعلى من تبعوا بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن شيخنا أحمد بن هادي الرسول ببركة الشيخ أحمد كرام باك نورين أم السلطان بوك نيو سيتان في دكار فيزيون نيو لين دي نيو دي لين زيارة دي لين وخ السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دي نيوات اك يين سي سين بنين وقتان سين بنين نيميرو يا سي ديني كي لين دي ديفال وقتان بي سين بوك سين خريط سخنا رحمة كراجاو تاي نك يا سي ديني ñu ndokkel ñëpp ci wéru koor bi nga xamante ni bii dugg si nañ ci ni wéeru jàmm, wéeru salaam, wéeru mbégte, waaye wéeru yërmande, wéeru njéggal. Ñu ci ndokkel ñëpp di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin te bépp jàmm yàlla boo xam ne def nañ ko ci wala lépp lu baax mu nangul ñu ko. Weeru koor nag day weer boo xamante ni bii weer ngëneel la, weer bu bëri ay tuyaaba ci boo ko sàkkoo, weer boo xamante ni bii weer bu baax la, bu sell boo xam ne buy ñëw jullit bu ci nekk da nga koo war a gàttandu ak mbégte, gàttandu ko ak kontante, gàttandu ko ak yàkkamti, ndax weer bi nga xam ne suñu borom moo ñu ko defal defal ñu ko mu nekk weer promotion, jël ko mu nekk weeram. Ku ci nekk suñu war a xam ne bu ñëwee lépp lu mu doon jaamu boomam da koo war a yokk fulandiko, ndax weeru ngëneel la, di weeru barke ci bépp jullit, di weer woo xamante ni bii lépp loo xamante ni defal nga ko ci ay ñaawteef ca gannaaw mun ngaa jaamu sa borom, ñaan ko ci njéggal mu jéggal la ko. Mën nga it fàkku ci ay yërmandeem waaye fàkku ci ba lépp loo xamante ni bii mun ci sa kanam nga bañ cee dellu, ndax nit kat boo jéggaloo sa borom ci lépp loo xam ne defoon nga ko ci ay bàkkaar waaye kat nga yéene ni dootoo ca dellu sa borom subhanahu wa taala dina la ci dimbale. Lépp rek ci sabab bi la. Weer bi nag occasion la ci bépp jullit ñu mën cee am loolu, ndax weer la boo xamante ni bii suñu borom moo ñu digal. Yaa alladina amanu kutiba aleykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Moom moo ñu digal ñu ciy woor comme nañ ko digalee woon ñu njëkk ña ngir lan mu digal ñu ko. Lu mu def rek am na sabab ngir ñu gën ci ragal suñu borom. Te nit bi lépp loo xamante ni bii bu ko defee gën cee ragal boroomam da cee war a def yitte ca weeru koor da cee bokk, mooy day tax nga gën a ragal sa borom. Ndax ku ne xam na ni boo wooree sa cër yi maanaam nga xëy ndékki ba suur naan sa ndox, kàttan li nga xamante ni bi yaa ngi ko doon am bokk la. Boo wooree sa cër yi woor lu bëri doo ko mën a def. Léegi nag loolu da nga ci war a tàggat sa bopp ba bu koor bi jeexee yow dootoo ci dellu, waaye doo ne rek bu weeru koor bi ñëwee mu commencé di sollu jot dootuma waxati safaan, dootuma dem fu ma warul dem, du ma waxati naka su dul noonu, waaye bu koor gi jeexee rek nga delluwaat ci. Moo tax dañoo war a góorgóorlu ba ragal yàlla gi nga xam ne suñu borom moom lañu ci bëggal ñu am ko ci, waaye bu jeexee it ñu bañ caa delluwaat. Ndax weeru koor moom moo ko moom moom suñu borom moo ne asawmu lii wa ana ajibi bihi, xoolal nuñ koy damoowoo rek. Ndaxte ku ne xam na ni yéefar yu njëkk ya daana nu fekk benn bant wala xeer wala dara ñu yett ko toog di ko jaamu ne mooy seen yàlla, wala ñu bàyyi ba jant bi génn ñu taxaw di ko sujjootal wala di ko jaamu ne moo, wala weer bi wala sax biddiw yi. Ku ci nekk amoon nga sa benn yàlla boo xamante ni bii da nga koo teg waaye yaa koy yett wala nga jënd ko wala nga keree ko rek
wala nga xol ci mindaafu ni suñu borom bi rek lu mel ni jant bi wala weer bi nga ne yow mooy sa yàlla di ko jaam. Waaye koor moom kenn su ko koo defal, ñun jullit rek ñoo ko ko defal, moo tax mu ne ak sawmu lii wa ana ajibi bihi. Jël gi ñu ko jël moomale ko boppam ne moom mooy moom koota moo koy fayal boppam rek. War naa tax jullit bu ci nekk di ci góor góorlu lu mu mën, ndax fayu suñu borom kat ku ne xam na ne bokkut ak fayu nit. Ndax nit moom boo ko liggéeyee rek heure yi ko liggéeyee rek la lay fay. Waaye suñu borom moom loo ko defal benn ci lu baax mu fulandil la ko. Rawatina weeru koor nag moom moo weeru bu ma moo ci gën a am solo, ndax loo ko ci defal benn rek dana koy defal 70. Boo ci jullee mu defal la ko lu 70 fois. Boo ci saraxee mu defal la ko 70 fois. Loo ci def lu baax mu defal la ko 70 fois. Mu nekk weer yoo xamante ni bi weer la bu weeru mbégte, weer yoo xam ne bu ñëwee ku ci nekk dang koo war a sentir. Moo tax Cheikhul Hadim di wax ci yaa xayra day fit ataa bil bichri wal madadin ahlan wa sahlan wa tarxiban bilaa adadin. Xam ne bu weer boobu ñëwaan ku ne xam ne nit ñu baax ni ni mu daan ànde mbégte di ko gàttandu di ko teeru di ko tatagal daan ci naafi la daan ci toog di waxtaan def ay xabara ngir weer bi sell gi nga xamante ni bi làmboo na ko ñu koy taataan. Moo tax ku ci nekk ci ñun war a tàggat boppam bu kii koor gi ñëwee la fexe ba sa xol lépp loo xam ne mu ngi ci woon ci ay lënt lënt nga dindi ko. Lépp loo xamante ni bi lu baax la nga koy xeyntu bañ wécc la. Te lu baax loolu yaa ngi koy xeyntu ci ay jaamu yàlla, yaa ngi koy xeyntu ci ay julli, yaa ngi koy xeyntu ci ay nawaafil, yaa ngi koy xeyntu ci ay saraxe. Ndax ku nekk xam na ni bu weeru koor ñëwee tey jullit bu ci nekk am nga sa kër, suñu borom am na lu ngir sa gëlee bu weeru bu dul koor wala weeru koor, bu heure añ jotee wala ndékki wala reer ngir sa gëlee na leen mu mën koo am. Am na suñu yeneen mbokk yoo xamante ni bi tey bu ñu añee duñu reer wala buñ reeree duñu ndékki. Yaa na sa borom occasion la la defal ci weer bi ngir ragal yàlla googu ba tey. Ndax boo wooree di nga xam ne li ci xiif, boo wooree di nga xam ne ci mar. Ba fa mbokk mi nga xamante ni bi ñu ci kon bi nga dëkk ak moom amaa na mosoo xam ne yow xiif nii lay def ci nit, boo wooree nga mën koo xam nga dem di ko dimbale, di ko dimbale ci sutura, di ko dimbale ci ndogu, di ko dimbale ci xet, di ko dimbale ci lépp. Boo ko defee ba ñaan gi nga ciy am ak tuwaaba gi nga ciy am rek dina ëpp fuuf sa tuwaaba koor. Ndax ku ne xam na ni fekk xaj sax mu xiif nga jox ko mu leele ko wala nga jox ko mu naan, loolu rek dugal na nit aljana, rawatina sa mbokkum jullit mu xiif nga jël ba ndogu jox ko. Loolu suñu borom fay gim la ciy fay àddunaak li ci biiram la ci yiw. Moo tax jullit bi ci nekk war ko bàyyi xel. Weer la yoo xamante ni bi bu ñëwee ñu yokku suñu ay julli, ndaxte nam la koy defalee ci saraxee yooyu rek boo jullee it noonu la la koy defalee 70 fois. Maanaam rakka boo xamante ni julli nga ko ci suñu borom da la koy fulandil mu nekk 70 rakka. Kon weer koor mu mel ni àddunaal li ci biiram la ci ay ngëneel. Suñu borom defal ñu ko mu nekk weeru promotion, ñu war cee jaam suñu borom bu baax, war ko cee gën a ragal, war ko cee gën a sellal, war a xam ni fukki weer ak benn la ñu may ñuy añ di reer di ndékki di def yeneen yi nga xamante ni bii daganal nañu ko. Waaye weer bi mu nañu benn weer rek maanaam 30 jours ci 365 jours mu nañu man ta borom maa la ko soxla pour nga wooral ma ko. Loolu bu ñëwee dañ koo war a gàttalu waaye di ko def ak mbégte. Nit ñi nag dañoo tàmm bu ñu wooree rek tëdd nelaw loo daan def dootoo ko mën a def. Saw bi sa moroomu julli rek boo ko doon defal lenn boo la ca jàmbat gu bëy day dem ba dootu ko bëggati. Waaye boo wooree nga gën cee sawar wànn sa borom lii ma lay defal kat dama koy def ak mbégte,
dama koy def ak contenté waaye dama koy def ak yitte tay ji day gënal lii waaye bu dee yow dangaa woo boo yeewoo xëdd tëddaat boo tëddee tëdd doo julli tisbaar doo julli tàkkusaan ba mu leelami ndogu mi ngi waaji jot nga jug dajale julli yépp julli ko xaar ndogu pare xaar weer naafi la sax amaana doo ko def te ku ne xam na ne lu am solo la ci koor ndax sunna la moo tax ku ci nekk wàccee bàyyi xel koo daa maanaam bu jotee li ciy farata li ciy sunna lañ ca sopp bu lu ci nekk jullit def ci war a bàyyi xel ndaxte ay ngëneel léeg-léeg pour moom ay tuyaaba rek la moo tax waruñ kee bàyyi benn force occasion bu ci nit am rek daf ko war a jël utiliser ko ndaxte ay tuyaaba la koy jural te loo xam ne benn la yoon la ci at mi bu ñëwee yàlla na suñu borom bi def ñu koy fekkee ay at yu bëri waaye xamoo ndax di nga ko fekkee doo ko fekkewaat bu ñëwee maanaam da nga ci war a profité def ko occasion di ci jaamu sa borom subhanahu wa taala ba lépp loo xamante ni bii digle na ko ci ay yiw yow nga bañ koo mu bañ laa rëcc weer bi di weeru njéggal bu ñëwee non seulement bu ci def dara lu ngay dundalee Bakar ndax ku nekk kat xam na ni weer yoo xamante ni bii loo ci def ñu defal la ko ci ay tuyaaba fexeel ba bu ci def dara loo xamante bii dana ciy dundal ay Bakar ndax tuyaaba kat boo ko ci amee defe naa ni ñu fleuril la ko ay 70 moo gën nga def ci benn Bakar boo xamante ni bii mun na laa topp sa àdduna ndax ku nekk xam na ni yiw moom fu ñu koy wutee rek ku ci ne da nga kaa war a moytu ak yiwa di moo tax bu jotee nit ki lépp loo xamante ni bii defoon na ko ci ay safaan mu ne ah weeru koo de ñëw na xaarama fexe ba du ma ci def benn Bakar lépp suñu borom di tere du ma ko ci def lu mu ciy tere ñu wax ko du ma ko ci wax lu mu ciy tere ñu dem saag yépp du ma ko ci def ndaxte te nga fexe ba bu weer wi jàllee it fekk yow waaye bu weer wi jot rek nga ne man damay bàyyi lépp luy safaan bu weer wi paasee nga dem delluwaat ca kon day mel ni yow koor gi bàyyiwul ci yow benn jeexital te koor gi dafa bàyyi ci yow ay jeexital maanaam ragal yàlla góor nga xam ni sa borom di bëgg na ko ci ndax illa kii bi yëpp solo koor yëpp du lenn lu dul dafa bëgg ñu jëlee ci ragal yàlla maanaam ragal yàlla googu ci weer koor gi ñëwee nga tàggat sa bopp ba yow bu koor ga paasee loolu am ci yow jeexital jullit noonu lay defee waaye doo def ne man kat koor gi bu ñëwee ma daal di def lépp lu yiw bu koor gi jàllee ma daal di dellu ca na ma meloon bu koor gi ñëwee tey Sénégal da ngay gis ñu bois di day tëj def ko tu naka su dul noonu yépp commencé bu dee jigéen ñu mu ne xaar ma lettu koor bu dee góor mu commencé sol ay jàllaaba ña daawul julli di julli ña daawul def lu baax ak daan déglu alxuraan ñëpp di ko def léegi nag nañu góorgóorlu ba bu koor gi paasee it ñu jéem a sax ci loolu ndax loolu kat mooy li nga xamante ni bii mooy jari jullit bi ndax weeru koor kat dafa nekk jaamu yàlla boo xam ne dafa am solo lool ndax ponk la ci ponki lislaam yi ni ñu jureewee noonu nekk ponk ci ponki lislaam yi moo tax jullit bu ci nekk ci ñun war a xam ne bu ko deful rek diineem du mat ndax loo xamante ni bii si sa ñun arkaanu islaam la bokk jullit bi da koo war a ponk xam ni lii su ma ko deful kat sama jullit du mat nga góorgóorlu ci ndax koonu fi kat doo jullit tey jii mu mer wante lay tax ñu la diine tënk ba tax mu mën ca mu warte tënku ba bañ am màndarga yi amaana duñ ko matale te loolu ku ci nekk ci ñun daf ci war a góorgóorlu ndax ponk lislaam juróomi moom boo ci bàyyi amul bii laay def du ma def bii bii laay wax du ma wax bii yépp ngay nangoondoo defandoo ko moo tax jullit bu ci nekk war ko sàmmante kon tey fii la ñuy yamandi ak yéen ci seen premier numéro bi di leen dig daje ci seen beneen numéro insha allah ki leen doon defal waxtaan bi seen bokk soxna Rahma Karadiaw yàlla nañu yàlla boole ci ñi nga xamante ni bii bu ñu déggee wax topp ca la gën kenn deful kenn daxa kenn defalul kenn daxa lu waaye def boppam yàlla nañu yàlla xiir ci def lu baax ak di ko wax ngir xéewalal mën a baawaat yàlla na ko def amin bi jaahi mustapha bi barakati cheikh ahmadou karam mbake nu réy wassalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu
محمد يا رسول الله.